madame Ndiaye man dama bëggoon ñu insister jigéen nan la war a taxawee ci biir néegu sëyam ba war a mën a téye jëkkëram téye ay mbokki jëkkëram ba pare ñu respecté ko mu tiiñ ci boppam ba dara du ko yëngal ndax jeeg warta gaaw a déranger dara waru ko war a mën a yëngal. waaw li nga ma lay rafet na xale yu jigéen ñi ci xam nga sànq maa ngi lay wax ne ñun nañ defaraat suñu toogaay. te gëm ne xale yu góor yi bis boo tëddee bañ ne la ci yow lañ yem. nouvelle génération bii ma gis nii. mu ne. mooy nouvelle génération boo ko déggee ma lay wax xale yi tey. xale yu góor tey moo ñoom la. boo yaakaaree ne ci yow lañ yem perte nga ah. yamuñu ci yow de bis buñ la nee je t'aime. jëlal je t'aime bi def ko 3 parties benn bi da ngay jël gëm ko. ndax la ku la bëgg waajal ku la bëggul du la wax je t'aime. waaw da ngay waaj bis bi da nga ko war a waaj képp kuy aawa na nga waaj ne bis dina ñëw dina takkal la ñaareel. kon aaway parallèle. parce que xale jigéen ñi bari nañ bari goo xam ne yéen da ngeen man nag aaway samay yaay ngeen waaye loolu ma leen wax li ma leen bëgg wax waaye da ngeen war a bàyyi xale góor ñu takk bu ñu takkul dinañ doxaan. dañoo war a bàyyi ñu takk la ndax ñu dem. te dama leen wax sëy kenn du ci dugal yaay man sama sëy du ma ci wax waxtaane sax sama doom sama rakk bi ma gën a jege du ma ko wax sama jëkkër lii la def. sama yaay moom sama jëkkër bu ma ne moom laa ànd du moom waxtaanee moom ka laay waxtaanal. yaay dafa jege doomam mën nga dem ne ko sama yaay démb sama jëkkër heure bi la ñëw. jël naa téléphone bi. xool naa ci turu jigéen mu wax la loo xam ne danga koy dank fanaanal. foofu moom dama fi balaa ne xale jigéen ñi. sa téléphone jëkkër sa yoon nekk ci. gis nga nit boo bëggee noppaloo sa téléphone jëkkër tegal ko côté yow bu sa jëkkër ñëwee concentré wul ci moom. mais li mu lay wax ne jigéen matul xanaa xamoo xale bu jigéen bu jëkkëram di doxaan xam na ko bu ne dafa réew rek bay toj ay verre ki kaas. wujj bu suñ la koy takkal yow danga koy xam. doo koy xam. sa doxinu jëkkër ak sa waxinu jëkkër ak sa nekkanu jëkkër war nga xam ne sa jëkkër ji mu ngi ci ay loxo. waaw léegi bu ñëwee ne daal guddee wàcc wala circulation bi wala damaa génnoon fii damaa dugg fii looy wax danga naan kaw. boobu dafa fekk mag yarul la rek mais yow am na guddi yoo xam ne nu muy neexee bu commencé di wàññeeku. ci guddi yi nga koy xamee. ak fépp nga teg añ bi mu ne la dama suur te da ko doon def démb def ko tey mu ne la dafa suur. am na ñoo xam takk nañ bu yàgg dañ doon xaar bés rek bés bu rafet. nan la ñuy takkee bu yàgg xaar bés. mooy ñu ma lay wax góor ñu ragal ñi rek du affaire de signer benn jabar de am na ñu takk fi mu ne nii bu yàgg ragal nañ ko wax seen jabar. parce que ñeme te signé wuñu de. parce que ñeme wuñu seen aaw yaakaar nañu buñ ko waxee seen. parce que aaw ba nam fa taxawee la aaw ba lakkal na ko aaw ba may ko jàmm man gis naa jabar joo xam ne sax day saaga jëkkëram kooku ñeme na ko ne damaa takk ñaareel. mais kii saaga sa jëkkër moom boo amee doomu lan lay nekk moom. man loolu dama koy contre ay doom diw sëy na ba sonn doom bu baax yàlla moo koy joxe. si mais sëy bi tamit ci la bokk. kooku mën na di saaga jëkkëram mais teew mu jëkkër ja ma nga yëg ci moom bànneex boo xam mënta jur doom bu bon. vulgaire. waa kay. ma ne ko ñooñu vulgaire lañu. waa kay dafa am ñoo xam ne ku nekk ak ni ngay sëyee mooy naqari deret gi ñuy dugal ci biir sëy bi mooy tax seen jëkkër yi di leen ragal wax na takkal naa leen ñaareel mooy indi yi da koo bett moom lii da koo bett jàppul woon ne jëkkëram dina ko mës a takkal wujj mooy tax muy def yi fa dof yi di toji kër di toji verre ñu lay filmer ngay tëb. mais ñi nga xamante ne moom dañuy takk suuf tey madame Ndiaye boo toogoon ba dégg na sa jëkkër takk na takk suuf noo koy. man xam naa sama jëkkër du takk suuf. foo teg kooku dafa am fit. li ma lay wax ne góor dafa war a xam ne moom góor la papam dafa takk ñaar aawa ñaareel ñetteel wol xool nopp jabaram ba jàpp ne bés du dajeeg koo xam ne moo ko gën a nopp jabaram boobu day góor dafa war a sóoraale jigéen di sóoraale. ok. buñ la takkee lay wujju yow nekkal nit. am ngay njëkke am ngay wujju peccor ga te foo dem dinañ la xosante. wallaahi. nga réglé xale bu jigéen boobu mooy dem ba ne kii wala sa jëkkër dem ba man gis naa ko am takk na wujju ruus na dem aye ji ndax la ko awam lebal bi mu ko waxee ne takkal naa la wujju man gis naa loolu ndax na mu jëlee wujju wa daf mu ndaw si da ko naa waaye yow kañ ngay dem mu ne ko dematuma xam nga ko xeex na xeexu geeru suufam ba wujjam ba bàyyi. mais nan la def ba si ban comportement lan la dundee ak moom ba
jëkkër ji mënut a dem gaa ca ban xeet taraanga boobu loolu moom taraanga laa ko moo tudd bu mu ko defam. waa kay mooy yar gam ko won rek xam nga affaire bi du réewante tey jii bu noonu fase ñaareel bi man ni bu ma nekkoon jëkkër sama mag ñu def ko nii bu noonu fase ñaareel bi aaw ba goro ba danaan gën a la takk kii dafa réew tey kan moo ko faral papam bi ko jur sax faralu ko moo tax bu la takkalee wu ji da ngay way ne dégg ne soow ba lu am nga xam ne yàlla la. kon daal bi ñu wax ñun jigéen ñi ñun laa waa kay dañoo war a defaraat suñu toogaay te xam ne ay doomi jullit lañ. merci mënuñu ne dañoo fekk suñu yaay di wujje ñu am doomu baay mu neex lool suñu xol yi. bu leen gisee di kontaan après ñu ne ñun suñuy doom du ñu am doomu baay ak doomu baay ni mu neexee. waaw moom laa la moo tax ma ne la xale yi dañoo réew sëyuñu man réewande rek laa ko gis waxuma dof la waxuma lii la réewande moo ko jàpp. parce que yëg seen bopp. mooy réewande gi boo jàppee ne sa jëkkër moo loolu laa leen di wax man dama dund ay góor ñoo xam ne ñu seen jabar yaa ngi xàqataay di ree naan sama jëkkër du takk kenn te ñu ngi toj dëkk bi. fekk takk nañ bu yàgg. bu nu takkul it ñu ngi takk dëpp takk gi. man dëpp takk gi laa mënta comprendre nan la ñuy dëppee takk. ñi jàng bu ñu ko traduire dëpp takk dinañ ko xam takk boo ko tourné ñëpp xam nañ lan lay tekki. man comprendre. après ngay comprendre. takk bu ñu dëpp maanaam doxaan. waaw ci la ñuy ne. doxaan mel ni ku yoo jabar di fa añee. di fa fanaan des fois ñu ne la dem nañ mission bu yàgg fekk demuñu mission ñu ngi ci dëkk bii. yaay dox ba ci yàgg rek gis sa oto jëkkër. fanaan sa kër gerte. waaw am na. loolu am fi tëre ni ci dëkk bi sa jabar ni ci dëkk bi say mbokki jabar ni ci dëkk bi nga nekk fi tegg sa jabar ne ko da ngay dem mission dem fanaan sa kër gerte. xale góor yi ma lay wax ni moom technique bi ñu am xajut ci xale yu jigéen yi xale yu jigéen ñooy nekk nandite. ki ne la nekk sama jëkkër dana am problème. day am problème. day am problème ndax yow ku la takkal wu ju am problème. waaw. kon dëkk baa ngi wàcc. wàccul ndànk. mais lan ngay conseillé góor ñi. xale góor yi tamit ma wax leen rek ñu jàpp seen jabar yi tamit. xale jigéen ñi nobuñu kenn. ndax barki démb lañ seetaan am ku woote woon na fi Guèye. téléphone bi di sonné ndaw si di ko may ndox ci biir néeg bi. xale bu góor bi tourné ne di xool téléphone bi di gis sama imbécile bi ci téléphone bi muy dem mu jël téléphone moom di tàppe xool ban tur lañ ko bindal moom ñu bindal ko këyit bi fay ndox. kon nañ jàpp xal daa ñëw kër gi la. waaw xam nga xale jigéen dañoo muus kenn du xam seen far ku nekk ak tur bi la woo téléphone am di maye ji ndox. waaw am ku koy woo. boo amoon tey far wi liggéey fii lii la ciy bind Seneweb léegi buy sonné da nga naan kii xëy na fay liggéey fa télé boobu ñuy wax Seneweb mu bind Senelec kooku moo war a fay ndox mi moo tax ma ne leen jàpp leen seen jabar yi xam nga muñ dafa metti nga toog sa kër maanaam ñu xamoon la ci leneen nga dugg ci sëy rek force nga changé luy démb du tey jeeg bu dugg ci sëy rek boo doxee ñaari yoon ñett di nga changé ba seen waa koñ sax di la ree moom bu yëgoon du dugg ci sëy bi yéen gis ngeen diw li ci sëy du ci doxaan. mais dafa fekk yorin bi moo baaxul wala amoo jàmm sa kër. mais nit mel na melokaan boo xamante ne dugg ci biir néegu sëy ku ko gis ne kii yeex naa dugg ci sëy bi. déedéet du sëy chaque jour mu neex mooy tax ngay def lu la neex sëy sax yàlla da ciy teg natt boo xam ne pour loolu ngay wax ne doom bu baax am barke. ca nga ko war a am mooy muñ gën tey muñ. képp ku nekk ci mbaraan ba ci yàgg dugg ci sëy muy ñu nekk ci télé beeg média yeeg yëpp moo tax gisoo leen dañuy génnaat. ñetti millions kan moo la koy may ay 2 millions 3 millions sa jëkkër amu ko boo nekkee ci mbaraan gi ba ci yàgg ñu takk la di nga dégg 100000 fase bu dee sëy takk kase moo la tax a dugg 300000 bu mu lay may amatu ko parce que xale góor yi dañoo foofu duñ la wax nu ñu mel mën nañ dem ca banque ba lebi fa dara ñëw di la ko xëpp nga ne waa jaa ngi dugg ca sëy ba nga ñëw ñaari yoon ñetti yoon ceeb bi di saf saabu lam la doon jox amul boo gëmulee yàlla nag da nga cay toog te yaa ngi mbaraanaale ci suuf sa safaraang lay jooy